dimanche fukki fan ci weeru janvier 2021 dongay tërbiyu sëriñ Saaliwu yi seeni jëwriñ ñoo àndandoo woon ngir siyaara ji sëriñ Seex sant ko ak gërëm ko ci liggéey Xelkom bii mu leen santoon te yàgg leen ko sant Xelkom lañ ko fekk daaray Daaru Sakkoor ci njiitul sëriñ Saaliwu Sàll mi nga xam ne moo jiite mbooleem dongay tërbiyu sëriñ Saaliwu yi bi mu amee ngànt nag yabal na ki topp ci moom mu jiite délégation bi di Serigne Cheikh Diène ak Serigne Moustapha Guèye mi nga xam ne mooy coordination bi ak mbooleem koo xam ne dangaa jiite mbooloo ci biir donga yi moo xam mbooloo section nga jiite moo xam mbooloom région nga jiite moo xam mbooloo soppi nga jiite daje woon nañ tey jii di dimanche fukki fan ci weeru janvier 2021 ngir siyaare Serigne Cheikh sant ko nag bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne at mu jot mu yeesalaat ndigal li ci ñoom ngir ñu bàddilil ko tooli Xelkom yi donga yi itam di ci ànd ak mbooleem soppee sëriñ Saaliwu yi ak fu ñu mën a nekk jotaay bi yaa ngi nii ngeen déglu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax ci turu sëriñ Saaliwu Sall mi nga xam ne mooy njiitul donga yi ñii ànd tey ñëpp sax njaboot lañ dañoo àndoon ñëw sëñ Saaliwu Sall nag yàlla dafa dogal yaram wi jagadi moo tax mu am ngàntul ñëw mi ngi sàkku ci dem ci yow nga ñaanal ko bu baax sunu borom gën koo doole ak wér waaye ñii ci des mooy ñi mu baaxoo àndal liggéey bi rek mel na nag mbooloo mi xaw naa bari tey waaye li ko waral mooy mbooloo yi dañoo fasantikoo lool sëriñ Saaliwu Sall nag bëggoon mbooloo mu nekk ka nekk ca bopp ba mën a ànd ak ñii ñëw ci siyaar bi. mbooloo yi nga xam ne mooy ni ñu séddalee cër yi diggante Dakar ci njiitu sëñ Abdou Ndiaye ak ñi mu àndal ci yeneen i régions yu mel ne waa Louga ak waa Thiès ku mel ak waa Ndar ku mel ne sëñ Cheikh Diène ak ñi mu àndal ak Touba ak ñi dafa nekk ci ay jëwriñ ñooñu ñoo àndoon ñëw mbooloo yooyu nag dafa am yeneen i mbooloo yoo xam ne nii dafa nekk ci seen biir ndax ni Serigne Saaliwu yore woon daara yi daara ju ci ne mbooloo ma fa nekkoon bañ fa jugee dañoo dajaloowaat def seen mbooloo moo xam ne ñooy bokk di defandoo seen yëpp loolu it xaw a yombal liggéey bi ba nga xam ne fu ñu jugee rek mbooloo daal di jukk ñooñee nga xam ne nag ñoo nekk ca bopp daara itam dañoo àndaale ci mbooloo mi amit ñoo xam ne ñii dañoo bokk ci dongo yi ba noppi yori mbooloo yoo xam ne saa boo santaanee bu dongo yi jugee ñu nekkaal ci seen biir ak seeni mbooloo ku ci mel ne sëñ Lamine Kan mi nga xam ne teew na ci ak sëriñ Chouaïbou Sarr moom itam day ànd ci liggéey bi ak sëriñ Abdou Gora Mbaye ak seexi Baye Fall yi nga xam ne dañoo nekkoon ci daara ji ñoom itam bi ñu fi jugee dañoo def am mbooloo di ànd ci liggéey bi nga xam ne moom ngay santaane te sëñ Bada Fall moom sëñ Dame Saliou Fall jiite leen amit yeneen mbooloo yoo xam ne sax bokkuñu woon ci dongo yi te it dongo yi jiite wuñ leen woon mooy ñi woyee soppe yi ñoom itam dañuy def saa bu santaane jotee wala lépp lu aju ci kër gi dañuy takkutoo lépp loo xam ne nii mën nañ ko ci ñu ànd kook dongo yi ba mujj sax mëneesatu leen a xàmmee ci biir dongo yi ba mu baree nag te nga xam ne am nañ pasu ànd ak ñun ci liggéey bi dañ leen a dajale sëñ Abdou Lahad Guèye mali jiite leen xeeti mbooloo yooyu nag moo fi daje moo tax lim bi toll nii li ñu tax a ñëw itam mooy ñëwub siyaar rek la ak sant ci sant gi dañ koy tàmbalee ci sunu borom mi nga xam ne moo nu bind boole ñu ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole tuñu itam ak Serigne Touba di sant Serigne Touba mi nga xam ne it moo ñu taw féexal Serigne Saliou nu ànd ak moom ci liggéey boobee di sant Serigne Saliou mi nga xam ne nag
moonu booleeg sa jëmm ju tedd ji nga xam ne diir ba ñu ànd ak moom mu yàgg lool tànk yañ doon dox ci ginnaawam ba mu la fi wuutalee yëguñu ne sax ne tànk yooyu am na lu ci soppeeku dañoo wóor ne fañ doon dox rek la ñuy dox ba tey jii te jamono bu jot dañuy gën a yeesal sunu pësteef ak sunu bëgg ak sunu ñoddeeku uti ci liggéey boobu ngir sa melokaan sag njàmbaar sa bëgg lu baax sag yaatu ak yéer gooñu yéer loolu lu ñu daan sonn ngir sëñ Saliou sa melokaan yi yokkaat na ko ginnaaw bi tax na nag waxtu woo xamee ne liggéey bi ñëw na fu dongay mën a nekk dañuy jàpp ne tawfeex ji nga xam ne moo dox seen digganteeg sëñ Saliou day mooy bàyyi lépp àdduna ñëw ànd ak yow ci liggéey bi nga santaane liggéey bi nag dafa mel ne nit bu la liggéeylee ba noppi dangaa war a toog di xaar mun na la jërëjëf mel na kon moo war a sant waaye ñun day Mbàkke dañoo jàpp ne ñoo war a liggéey ñoo war a joxe addiye ñoo war a wëlbati ko waat sant la ndax lii nga ñuy liggéeyloo day telewoo ko la tàmbalee ca ab ruuj tàmbalee ca ji bayaat ba déqi naaf ka ko def buñ ko bàyyi woon balaa mat weer mu eggale ko waaye xam nga ne sëñ Saliou dañoo booleeg yow te ci lii rek la ñu tàggatoon te mënuñoo jariñu mukk ci lu dul jëf moo tax nga bàyyee ñu diggante bi loolu nag xam gi ñu ko xam te nga mënoon ñu koo moyele ku la neex nga jox ko te noo ko bëggee dana ko def cër boobu nga ñu ci cëre la moo ñu indi tey ñu di la ci sant di la xamal ne liggéey bi Mbàkke dara méttiwu ci dara jëfewu ci ndax liggéey boo xam ne ba muy tàmbali daan nañ fi am fukki fan ak juróom bu ñu demee ba tey ku yéex a ñëw sax fekk mu noppi loola dara wëralu ko ndax mbooloo mi moom ñi fi nekkoon rek a fi nekk seeni pës ne fi nag sa jikko ju rafet ji yokk na ko waaye lim ba moom nam tolloon rek la toll waxtu wu gaawee nag xéewal yi ñu gàttandoo moo tax mu gaawee nii ndax ba nga ñuy feral fii ci Touba Xelkom day waxoon nga ñu ko ne nag day bu feralee doom ji day mel ne ku ko bëggalu dara waaye nag bu doom ji demee ci àll ba fori ba ñëwaat bay bajantu ci kanamu ka ko feraloon dana xam la ko feraloon yéene woon loolee lépp nag Mbàkke gis nañ ko teg nañ ci sunu bët dara sonatuñu ci liggéey bi te lépp xéewal yi mu ànda rek la manqué wuñu dara te xam nañ ne lii dara du ci asaar sunu borom bindul dara ci asaar sa waajuru tedd wa da daan wax ne fii ku fi ñëw war ngaa sant yàlla ndax ku fi ñëw rek sëñ Tuubaa la tànn du kum neex nga ñëwal sa bopp loolee wax na ko ay yoon ci daara ci waaye wóor nañu day noonu ñu sunu borom dimbalee bañ mën a ànd ak moom ci liggéey boobu day tànn googee ca la tànne ba nga nekk sunu kanam kon nag amul dara lu ñuy nattable ne lii fa mu tàmbalee dafa sori lii rek moo fi indi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy yar nit ñi jàngal leen defar leen laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba loolu di tarbiya te ma nga tàmbalee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëw ci loxoy sëñ Tuubaa mi nga xam ne sunu borom da koo digaloon rabbi ashaabaka bil himmati wa turabbihim bi dars faqat loolee day wóor nañu ne la ci sëñ Tuubaa bëggoon mu nekkoon yéeneem tax mu sanc Daaru Salaam sanc Tuubaa ba yéene faa def la muy def ba yoonu géej gi ñëw mënatu ko day wóor nañu ne lam ca yéene woon sa waajur tedd waa ko eggaleen nam ko bëggee woon loolee nag ma ne dafa tàmbalee ci yonent bi tey jii na nga xam ne mbàgg mi ngi say loxo lu rëyee noonu nag ku ci doonul dara ñu boole la ci kala ca boole war ngaa xam cër boobu te sant ko bu baax gërëm ko kon nag Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax di la ñaanal nga yàgg fi lool te amug wér di sàkku cam ci yow ak ñaan ndax dong yi yëpp defarub sëñ Saliou la nu ci nit mën a mel sëñ Saliou rek la ñuy tudd ci moom kenn ku ci nag bu sañoon ak fu mën a nekk luy sagal sëriñ bi rek la ñuy tudd ci aw jëmmam moom lañ ciy gis moo xam ne nekk ca marché di jaay la moo xam ne nekk ca tool di bay moo xam ne yoraati daara di jàngale fu ci dong mën a nekk la mu yéene rek mooy saa buñ ko xoolee xam ne kii sëñ Saliou la mu defoon ci moom dara sànku ci loolu de ñu ngi ci jiim lu ñu man waaye day sag nekk gii yàlla na yàgg Mbàkke dimbali nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax ndax lu waaye mën a xalaat bu xoolee sa jëmm ji rek daal di dalaat santaat yàlla xam ne jub rek ak nekk te lu baax moo ko war loolee nag lañ lay sante di la ci gërëme rek li ñuy ñaan yàlla daal mooy yàlla na fi yàlla yàggal yàlla na la yàlla wéral yàlla na la yàlla sàmm ba lépp loo yéene Serigne Saliou la nga xam ne itam moo sooboon Serigne Saliou bam boole la ci boppam ba def li ni mu la def Mbàkke yéenam jooju yàlla na egg ci yow ndax yéene jooju suñu lépp a ngi ci biir Mbàkke ginnaaw loolu itam dañ doon yëkkati kàddu yoo xam ne nii kàddu cant la goo xam ne dong yëpp la koy sant ndax barki démb rek bi fi Serigne Saliou Xasida jugee taxawaay ba nga ca taxaw ndaw ya nga yónni woon ñoom ñëpp ñëw nañ lépp Mbàkke yaa ko def xam nañ ne nag
lépp sax sa kaw la nekk waaye na nga ko rafetale yéem na donga yëpp ña teewoon ca denc baag ña delluwaat ca kër géeg gis nañ sa njaboot gis nañ jëf ya nga fa jëf ak la nga fa yónnee sa rakk yeeg yëpp mbàkki seen taxawaay te loolu lépp yow la kon nag bi ñuy ñëw fii dañoo wax ne nanu yëkkati kàddu cant ci loolu sant na la bu baax a baax a baax gërëm la loolu daal moo doon kàddu yi nga xam ne neewoon nañ dinañ ko yëkkati rek waaw di wax ne nag kon liggéey bi ñu liggéeyaloon bañ am ndimbalul jàpp ne defe nga ko na nga ko bëggee woon ñaan yàlla la war ci diggante taalibe ak sëriñ bu mu digal yàlla nañ ci dajeeg moom di waxit ne ñu ngi toog rek di déglu leen digal xam ne say ndigal rek la ñuy déglu di la gën a bàyyeewaat sunu bopp rek di xam it ne waxtu wu jot ñu ngi jàpp ne jëmmi sëñ Saaliwu jañ àndaloon ba tey jii rek moom la ñu àndal salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nee na waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jëf koy doon mu door a jote kon ginnaaw yéen jëf ngeen jëf ya jote na kàddu yi jar su guddal kàddu yi moom mi ngi tënku ci ñun ñëpp nu dellu sant yàlla sant koo xam ne dañ koy jaarale ci jëwriñ ji bu nu baalal mooy Cheikh Saliou am na ci soññe yoo xamante ne adresse bi ngeen fi dikkee mooy ay jëwriñ ji daara ak waa daara ak ñoo xamante ne safoo nañ doxinu daara ba ñu soppanti yéen ngir jëmmi yàlla ak sëriñ bi ak daara lañ leen waroon a waxtaan ak yéen mooy lu jëm ci sunu diine diin ji nag yóbbaaleen diine ak dunya ginnaaw yéen ñëpp nag jaar ngeen fi ñu leen xamale woon yaar yooyu muy seen diine kon soññi ak sant ak ñaan rek lañ ciy teg xanaa bu dee am loo xam dañ ko ci teg ci soññee rek mooy ñaan sa borom nun ñëpp mu musal na ci mbooleem gàllankoor yeeg ndoog yi na'uuzu bika min shuruuri anfusinaa nafs nag xam nga ne mooy kenn ci ñeent noonu yooyu nafs seytaan ak hawa ak insaan ci boppam seeni ay yàlla nañ ci sa borom musal ci barke bi xanaa soññe rekk ci nu jéemate nag yooyu la ci sun wàll gën a boole sun bopp te ànd gu nirul ne dëgër na rek ak lu mu fatt seytaane yi ngi jéem a xool parox ndool sum ca patoxloo parox ndool si nga xam ne seytaane gën na ko soxla woo ci ànd ko fatt nag mooy kenn ku nekk yëg boppam dama ne àndi bi nga xamante ne moom la ñu xame woon noonu murit mooy kenn ku nekk na ko sallallahu alayhi wa sallam digalee laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi nun nag ndigal loolu dañ ko daa doxal ci tatbiq goo xam ne mooy murit bu nekk day defe ne bu dajeeg morom bi ab daje naa ko sëriñam daje na ak passé soo xam ne bu ci gaawtoo rek mën na ca amee xaj ju faju ak mbir mu jub noonu daal moo doon baax doxinu murit wax bi nooñ ci soññi suñ bopp di leen ci soññi nanu fàtte nun ñëpp suñ bopp waxtu wu nekk jëmmi sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy wax te muy doon leen war a fas di war a doon li ñu war a jëf nañ ko teg fi suñ kanam rek te kenn ku nekk ci ñun bu xoolee morom ja na ca xool sëriñ bi rek bu ñu ko defee rek yaakaar naa ni noonu yooyu nuy mus la sama borom mën nañu ci musal ci barkeb sëriñ bi te yàlla na ko def waaw wala tanaasaw fa tafsalu wa tadhhaba riihukum mbooloo mi tubaarkàlla nee nga mel na li fi nekkoon soppiku doolikuwut waaye nag xosaabat woowu te dañu leen fàggu woon toxe leen tax na ñoo ëpp mbooloo
fa sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne musaabatu boobu nga xam ne fu lislaam egg tey fi mashariqil ardi wa magharibiha ñoo ko fa yóbbu in tahlik haasiyal wasaaba falan tu'bad abadan musaabatu boobu yi day Sëriñ Tuubaa ci moom la yeesa seen doxin woowee nag yàlla nu dimbal ci barke moom Sëriñ Tuubaa ba bun mooy yooyu jéeg mukk yàlla nu yàlla musal suñu bakkan ginnaaw bi nga xamee ne jëwriñ yi amal nañ jataay bi ak Serigne Cheikh yëkkati seen kàddu yu cant ak ngërëm ak leeral ko mbooloo yi nga xam ne ñoom lañu àndal ci liggéey bi sëriñ bi tontu na leen ginnaaw tontu la itam sëriñ bi yëkkati na fa ndigalul liggéey bi nga xam ne moom lañ ko doon sant si ñu yokk ci leneen te mooy daaraam ji nga xam ne mooy daaray Touba Darou Salaam lii la ci sëriñ bi wax ñu déglu ko. bi ñu nekk njàppalal ku baax ki dafa ñëw ci kër gi ci njàppalal nun na bàyyi ko ci sunu daar yi ci njàppalal dem siyaare ji muy waxtaan ak man na ci biir barab bi liggéeyukaay tudd na fa booba barab bi ñu jox sëñ Abdul Xaadir tudd ne booba sëñ Abdulaa tuddaale woon nañu ca ba mu eggee ci waxtaan moom nag moom fàttali ko barab ba boppam boo xam ne ba mu daa dem Saalum moo ko tànnaloon boppam mais daan def ñaari buy dem di fa jaar buy wàññi koy jaar bi ba am na ay waxtaan yu mu ci defoon ak sëñ Matar Marème ak i bàyyi xel rek bàyyi xel yu mat sëkk barab boobu nag ñor na ko lool nee na ñor na ko lool te mi ngi gis ay gàllankoor yoo xam ne ragal na mu gàllankoor ko te bu ko gàllankoor yi ba demu ci dana ko métti ba mu waxee nag waxin woowu nga xam ne yëg nañ ne nabadaatul qalbi ma ngay feeñ ci kalimaatam loola nag def sada fi sudurina ma ne ko Mbàkke de man de mënul dara waaye bon fa yebale demal la fa de mu ne ma boo fa demee mel ni def naa fa de man a baax na foofu rek nag la kàddu yem ban tegaat ci lu ma yeteet boobu man xaw ma fi mu wax fu mu waaye sama xolo fay te sant naa ko ci loolu it am diir ma ñëw di ko siyaare si mu ne barab boobu day Sëriñ Abdou Lahad santaane na ko ku ñu wax Masamba Seck ak waa kër sëñ Matar Marème ñoom kii sëñ Malick Ba Seck man la baax na waaye taxul ma xam fu mu ndax wax dëgg yàlla mosuma dem foofu mosuma caa waxtaan lu jiitu lii ba siyaare beneen mu ne ma ña doon liggéey nañ ba jébbal si liggéey ba sëriñ bi waaye nag maa ngi ko cay déglu ba ñëwaat waneen yoon mu ne ma dem naa siyaare ji sëriñ Abdou Belal ba nee na liggéey ba jébbal si nañ ko jébbalaat na ma ko ànd na ma ak moom it jébbalaat la ko ne ko koy ba ngeen dem ja taanal ma yemul ahad al axir fi shahr ramadan saxaan ba ma ko waxee wax ci ay tànn yu bari yu may dajee ca dama daal di njolloor rek daal di dem boobu yoon wi amutu yoon moom da ngay laajte rek ba dëkk sangam ñoo la jaar fa dama ne loolu mooy cosaanul barab boobee barab boobee moo la ko cosaanu moo cosaanu xelgum gi doon barab boobee am nañ ab diir di fa dem di dikk buñ masaa ñëw xol murit ci bëgg lu bégal sang ba ak lu mu jiital ci loo xam ne kàddu daanaka ko daa wax nag barab bi may romb de Mbàkke maa ngi ñaan ci sa barke sa borom indi ko ci sa loxo boobu muy barabu sax laa jot na ci ab diir bu yàgg de léeg-léeg ma siyaar sax mu fàttali ma kàddu yooyu kon Touba Darou Salaam dañ ko wax bu njëkk ñaari usra yu fa nekk ñoo xam ne wàllu fi yoon lañ ak ñoo xam ne pulaar yoon
ga pulaar yi tudd mooy Maodo Pël wala fi nekk ñu di ko Maodo Murit waaye moo ko tuddee Touba Darou Salaam Touba Darou Salaam googu bañ fa amee ab diir sanc ca fu ko jege rek yàkkal daara ji Daaru Tansil barab yooyu dama na ngeen ma baal rek waaye bëgg mu leer leen ba li ñu ne benn la mu gën leen a leer waaw kon mu ngi noonu rek mboolem jamee xarakaatina wa sakanaatina yàlla na ko sama borom dëppaleek jëfe ndigal rek ak mucc ci tere te defal nañ ci kàttu Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. Bul fàtte abonné ci groupe Khelcom communication te bës cloche bi ngir mën koo suivre.